nguuru banu umayya mu ngi diire juróom-ñeent fukki at 90 ans. kañ la tàmbali ak kañ la jeex? ni ñu amee ay buur yi xaw a kàccoor lool te doy waar, noonu lañu amee ay buur yi jàmbaare woon lool. nguuru banu umayya mu ngi tàmbali ci atum ñeent fukk maanaam 40 ci gàddaay gi ci amul jamaa ginnaaw xare Siffin ba Xasan ibn Ali jëlee xilaafa gi waa Kuufa waa Iraq lu ëpp ci ñoom jaayanteeg moom. ginnaaw ga mu jébbal xilaafa gi kii nga xam ne mooy Muawiya ibn Abi Sufyan di dëggal waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. yonent bi waxoon ni inna ibni haza sayyid, sama doom ji sang la te yàlla dina yëwanal ci moom ci diggante ñaari kuréel yi waroon xeex. foofu la dawlatul umayya tàmbalee, les umayyad foofu la seen nguur gi tàmbalee ci atum 40 jàpp atum 132 maanaam téeméer ak fanweer ak ñaar ci gàddaay gi. diirub 90 ans yëpp nag waa banu umayya ñoom ñoo yor xilaafa gi, ñoom ñoo yor nguur gi. mu am ay buur yu jub lool waaye mu am ay buur yu kàccoor lool yu doy waar lool. ki njëkk a falu ci waa banu umayya mooy Muawiya ibn Abi Sufyan. ki mujjee falu ci waa banu umayya mooy Marwan ibn Muhammad. moom la waa Abbas yi ñu mujjee rey ci atum téeméer ak fanweer ak ñaar. waaye banu umayya bokk na ci gën a ràññeeku seen buur yi ci jub ak baax ak laa biir ak maandu mooy Omar ibn Abdul Aziz. Omar ibn Abdul Aziz moom bokk na ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne taxawal na ko keroog bañ ko falee, mooy que ni waa banu umayya lu ëpp ci ñoom dañ doon jël ci baytul maal loo xam ne teguñ ko fenn, maanaam dañ doon jël ci alalu jullit ñi jël gu ëpp goo xam ne waru leen te yellul ci ñoom. Omar ibn Abdul Aziz keroog ba mu faloo ci weeru safar ci atum juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent maanaam 99 ci gàddaay gi wuutu ki nga xam ne mooy Suleymaan ibn Abdul Malik. bokk na ci lim njëkk amal mooy dakkal loolu nga xam ne waa banu umayya ñu ngi koy def ci baytul maal jël ci alalu nit ñi, alalu jullit ñi nu mu leen soobee te yeyut ci ñoom. loolu nag keroog ba ko Omar ibn Abdul Aziz defee lu ëpp ci waa banu umayya dañ koo mere, waaye moom Omar nag dafa kontaan ci jëfam ji ndax jàpp na ni jëf na loo xam ne yàlla gërëm na ko, kon nag bu ko nit ñi meree amul solo. lii muy taxawaay bu am solo boo xam ne Omar ibn Abdul Aziz taxawee na ko keroog bañ ko falee. waaye loolu Omar ibn Abdul Aziz def dafa mujjee jural jullit ñi benn économie, jural leen benn koom goo xam ne tax na jullit ñi kenn ci ñoom ñàkkatul. ndax lan? alal dañ daan fowee fexe na ba nangu ko dakkal nañ ko daan jëlee, tax na jullit ñi toll nañ ci at yoo xam ne jamono jooju nit daan na jël alalam ngir joxe asaka wër ci goxu saam gi ba mu daj du gis kum ko war a jox ndax ku ñàkk amutoon ci seen gox googu, rawatina ca Dimask ñépp a woomaloon. lii nag li ñu ciy jàngee mooy gis nga buur bu jub, aw njiit lu jub saa bu jubalee jubal alalu askan wi ñi bañ koo fowee, benn askan wala benn famille dong bañ di ko séddoo wala benn parti dong bañ di ko séddoo, ñi teg ko ci yoon, ñi jël alal ji di ko def fañ ko war a def, kon ñàkk gi maanaam pauvreté gi nga xam ne moom la askan wi di dund dina wàññeeku. kon nag li ñu ciy jàngee mooy ab buur bu jub rawatina ñi ko wër ñëpp nekk ñu jub day tax askan wi nekk ci jàmm, day tax askan wi jub. buur bu jub tam bu ko am askanam jàppale dañ tax ñu nekk ci jàmm. waaye buur bu jubadee aw askan jubadi, wala buur bi jub askan wi jubadi, wala askan wi jubadi buur bi jub, coono rek la ñuy dëkkee. kon nag njub nu mu waree buur bi noonu la waree askan wi, nu mu waree njiit yi noonu la waree ñeñ jiite. kon nag kii mooy Omar ibn Abdul Aziz, def nañ vidéo ci moom, bii mooy ñaareelu vidéo ci moom, du ñàkk dinañ ñëwaat ci moom ci nu mu gën a yaatoo. wasalaamu aleykum wa rahmatullah.